assalamu alaikum badi gol min ben jube kan QTV alnal badi male Babacar Cissé mal konton na konton dro kola ngal bismillah nabi program ko no nabi program o dun nga topic wala nga kacha kuma bal strategy bi be min nat lale ando wala nyinti ko nyin kura mbe caring sign nyin banko kan anin dunia banko be kan kura mbe ka fumi ye ko coronavirus nyin coronavirus ay mol kungo si sign ay mol brandi ba ke dunia ko no bari nata jan bi pourka ko kacha ka mol hakir blandi anen ka mol yamari nyin kura mo ba kranya ne purun sa kele pourka bay nyin dunia ko no anen kura mo nyin fana ka saun ka bo mobala kata modo bala nyadine ani be fantan kan la nyamin a ni dunia ko no a o kamala na dana luntamba flas rojan mi a lonko a wolde ni koto i wani ata je bakele anduni bina kachala pour ka je ko ese mol yamari a ese mol so hakilola na yim program o bakela ni mandika kan wala ani fanan surwa kan o a pour badi gol mi a lonko ye ni kamflol moyle selanda yi luntam flol mi a lonko a wolbe mara karola ten e ka fole ko Modou Ndiaye director of health promotions ministry of health wo benna bankola jata kendia fanalla atebe do kola wolto min fanambe nyato ten mara karola ka fole Alfred Gomez program assistant lem migration health walem international organization for migration won fanam ka fole te miya lonko be mararin molla bo dinkirado to kata dinkirado to dunia ko ne ka fu miye migration woto Alfred Anen Ndiaye mbal bismillah la ñun programme ko no yo ka dum programme ko no follow nga mara ñun kura ngode nsa fo mole follow ñun coronavirus wala covid 19 mi ya lonko WHO dunia bela jararo bunda ya fole ko c'est a pandemic wala ñun ko ay dunia bele ben sañ anday mol jakal Ndiaye nsa follow tela isa fo mole fo nam munem ñin covid 19 de wala coronavirus ñin kuram bu kuran sifal baraka baake Babacar comme ya fo de ñami ndo ñin karola ko to sa fon don kuran ñin covid 19 wala coronavirus wala do sa covid 19 kuran mi lan ko asuriyata don fen mi lan ko asu sort no ñin a comme sal fo sa fo ko a suite de follow ñu watin ko a suite de china ko no december ko no 2019 ko december ma fon la wal ne covid 19 kabala o fanan wal ne mo jama sa 2019 nete so kamala wato la fin da ko no a lo fin do ñin ko no ya jibe anara ka mol batandi a don comme fon na me anko a misal fulu ma wala misal fe a fonyo ma wala fresh call ma na ye mo ma saaje jama saaje ma de se toto wala mari se balakande jaw soto wala sa ya mari se misal be ni jokole a soto bari ni aje fana jama ntol fon la daji ko jama wala katina ka saw ala saw ka tariya no molto folo to wala ki londo ti wala jibenu folo ke ko fenna mi an ko ala saw o hadama do ta mam feyanu ba ni aje be kal novel coronavirus novel to angale kan wala fen kuto fami an ko mol mam fellum bakala koto so kamala war na kiskisoro kata ke jibelo kala kola kaje ko pro e min kuranya abota min tole aka sawu jumana jumala to oto mo mol yalon be an lo don da fa ngol to no janna bina harba ba ngin tam ni nyata won sain e ana da sawu ka bo harba ndo kada harba dinto wala na ala kuranya ke jawata chana bango kan bawa abota mol ro kada molto so kamala ni ajibe ngin kuranya na mantorote bare mo jama ya jibelo ko koy man lala bare kurana mba fola mo lako kurana mi anka be sotarinne abe keren ada mo jama bala mantora nyaji be kabringa ya december karoni saintemo ay moming batande ba ke atala fo mo million killing I was sile ay mantora ay mim fanam fo atala fo mo wil tan lulu an sei ay mo ay wo fale do la africa tindo la jang e a suite da minuto adon wo tala fo mo wil nani sa mo wilul da kabo sa boko sibiti longa determine soto ado kamala senegal fone mo almost mo kemo fulani warula soto ado do fana jang mo nanne asoro mo kelimbantol kono so kamala naji be nin ka si ka fu kurangi man soto e mo kulal mi anko lafta ko bonde mol bulu ka tan ko kurane mi anko asoto dal ada ka sawno ada sawo tarade bake
misal fe ye bulo ye baloma wala nungala ma wala la jile bote bala ye bulo di mola wala nakata marla wala yala fendu o kuran ka so yimbe tado bala ada bi wati jantalo bala membe ko fo montro wati dandang sa ko nem mo mi anka mare mang kuran yi so na su tare la dron so kuran yi so non so kuma da baga pro nga long nga be nga long ko kuran yi be kere ne ada so tale yo jaye abaraka bake ilawo kuma da ko ya fanya me ko kuran wo ta china le wa na ta janjan ka dun a duniya be kono anu dol bi jahan ka bi to mando malla ko nyin kuran be kere ne bare ko sa fo mole fanan ko kuran wo nyin bi la fa mole alon ko kuran nyin be kere ne c'est la cita a gomesia alfred a jaye min fo nga mole ya nyin kuran wo nyin ye fanan sa senandi aka sawu nyaadin ne bare ka kuma sa china le bare wo china man da woto ana ta fafra dan dol ma gambia anin duniya banku jama ya mara sawunda nyaadin ne fafra taw bankol beto abarka babukar comme ka fo nyaamen ka kolmanil la fa mo ndjay min fo ko kuran ke solo mi alon ko ani limonale kamulo mun salfe ni ko mole ko covid 19 amarita alon no la monen covid na kangol kono so ani limonale kamulo at sawun wa fo nyaame atarata bakele folo natra abentella ni nganda ajio serika na da ajio yema salon ko e finance o courant keso ni soto nole fulanya mo fana natra courant keso mi mulu ntanga na dama wala nga nungol ma nyalma ambulo di la fana e bulo dunna so e bulo ta adu e nyako no isa a soto nole so abota china bari a fela futa na gambia jan sai mol sa mo ko anata nyari le yalon courant o nyambu katama molle katama so tamalale asine nan gambia jan skato tane na molte o bayenol walatina nyin kuran keso bi afele ay bankol be buru dunia kono so wala na masak franka molia amariko nyanta silal la kele kar nin sita kuran nyanta tamanol ban nin tamada ro aseke nin kuran nyin se tamanol so akuma da pur mbese si so kono mbese nga nyo de masol kono isaje ko nyin kuran keso nyin aturo se banno abaraka bake gomes anjay ako ako kuran bu gata ma molle ka tama yo wotamo molla wotamo wala sa kuran bu ta china fana ta fafra da gambia banko kan jang sa e fana sai do mandin ka fuje kuran wonyin aka bo mo bala nya na ta mo do bala wala afra na nya nyaadin e kuma ay mu foten da nyaaji be akuma da baga ngo bondu nyoto e mol salon ko nin kuran ka so be modola a sarto mari balale ata eta soute no la ko kuran ka sala kuran na bala ko ko da fot misal fo fot tan te lokum flokon te tan nani e wokono na misal fe kuran ko so mamar adajo ta sarre kam wala nun joni ya ayama wala yale blodi nyola wala nakata nyola e ase kuran ko so ni se sawno ase tariya bak bare wala tin na kumara ko e ngasid la kelin wala tin na kumara fananko nga tamul fanan la fa ba tamul tala ba ni ajo tamul fanan kono ase sotno kono o ko kuran yon tariya ne ka wajal bindi bakel ba ni bada banko do ke kata banko do kan aso ne e wot ilo kundon ni isa nara misal fa bedete ni modo mata nyola banko do ka menka kuran ka so ni bogol to et nara gambe jam misal fa basa man gambe jam adun dol fana gambe jam ka binga kuran ka so tude min be bala akada molle de menko e tamala le nana tale ni kuran ka so ni nata aske no fana wato kono e male beta ka ne bidu na pleno ka misal fa ye moti so da menko kuran ka so bala te so da je ama bloka dato wala man fenka dato o kuran ka so ni se janyano o kon le mosa so non je wala ase toto mo kanjele wala misal ase nakino mo fana menka abuluya ma wala la passeport fana e mimita bloko no menka ma bloko tuma la menna e passeport ska di immigration officer wala misal wala passeport ska di health worker la o be satina kuran ka so ba kuran ka so tano fa on kan fo montro boko montro wadi sey so kamala watin kono no kada don janyama et le wato kono kuran ka so ni se sound non wala na kuma da baga pungo boni nyaw ka ko comme frontiero le soron amanga comme kule manko amanga na kala nyanta kala adu na kada fana mul fana kana je ko e bele nyanto la tinya gan ka fuko na nyanto la ngende nyanta ka dum banko dum banko kan hanide kuran ni kuran so na fitita e ka frontiero le fana soron ni frontiero soron ye mola e bo mola tamo ni ka dum ka finti bo fana talal o fana mul fana ka kafu nyokan damento misal fe banta balomba wala misal fe jamon kon lamba wala misal choñu kon wala misal dawda miango molso jurmono ñokanje membe ko kulilom bang wala membe ko maño bitlam bang wala feñ fam mianka satina molso kafono ñoma wal beñenta brokala o watti ningo no fugaaje ko kuran ñen na ko be tembo ñen ka kiskisi ba fana manga commanda be kala fa faw ni ko do ñu watti dang ñen watti nangam
misal fa lokum fa wala lokun sa wala lokun nani mol ses muñe ye sabari nga wala lokun nana wala lokun na wala tel karfulo nga be nga muño nga tamande nga sabu saratol mi anko ya landi ngo saratol be tamande ni ngo ke drom be ngut la courant ngena ba ni mo ke drom mimbe kala se landate wala mu courant ke so mi anko ba bola moto ka taw moto mi anko be bodu la kelin wala ka fu local transmission ni alman tanga no dunda jangabe jawaba la ba on to la jang hansa na badial amon mbam bilem bon nam bolon ko ida sara dol fongo ka ye mo ka kidika ka blodi la wala akam da hansa ito yaje ko komi mi anko hansa badi ya ngendo sabado na nimbe de drong nyanda ka blodi nyola wala nimbe de drong nyanda ka mini nyola bari ka tan le ko aliya mo len ko ngamo le bari ndol la badi ya ndotu no je ban lafta mo lew badi ya tuje folo foni wati dandan ko ko ma da bagal la lafla ngo ba mande mo la kenne yo ikada sa do fon hani bodo yeta ndala bari bu ni futa bari bi sa bi sa do kono e bay mo bi nana bi blodi la ibko yalon ne ko courant yonto nyaa mangena blodi la nyola bani ko he mo na molti sino nyaadi sado ko na alman blodi nyola bare kulati nan konko kana blodi nyola o ko woni wala den wala bonni ko courant yes sawno ni misal be a bentala italon no la eten suude ita suude no la mbala ngana blodi tala mam bloku nga blodi tala ase ko ise courant ko jonno wala nan ko blodi woni ngoto je bare mo kana je nyaado nyaama nga je ko donc ferol fana mo ngo ka kurang ngin tanka o fero ngol landi be ga kata ngol fero ngin ta sabata ngi tamandi baraka ba ke njay a gomes a yanin be duna sura honto be bunani re kan kote ke a ni kurang ka min foten coronavirus a nga mo le ministry of health be kata ko min ke kan bari atol IOM international organization for migration atol fana abi mun kata ko le ke kan ni kurang ro ka je ko ka kele ka bay yo baraka bakari mi aje IOM la lod la be dami ka to IOM be man sakunda le sembent yande ka kato man sakunda se ate kool be kenola wala na ayo fana be ma kon na do ko mente kato nimmol be molla tanin na ka dun ka fundi banko to wala banko kodongol to be man sama ko kan dula jamale la nyin covid 19 be man sama ko kan monela kato ke sembentu yale pour ka karamo dilela mi yatina na minul be kelo la nyato kom na do sol na doctoral na public health official ke sembentu yande anin londo la londo mi alonko abe fangol makoy la pour ce mol makoy no nyam ngi sembentu ndeni fana pour ka bagasol di la bagasol mi alonko ni edum anata e be sasa to la jela mimu covid sasa to ti kuron keso nyente saw no lam so akku jamal bi jela hani molla tane na fana gata sa tel kon ka karandiro keje ka to alonko jema be ngo sain wote kenola bari be minke ka nimma sakunda be bulo du nyokane pour ka je ko VDC wala alkalol mol se kibaro nyandile la e fana sa janjande sa tel kon so IOM be lori o silo le kam ando demaro man sa solata minna fana ka jubele dron pour un se dema mena kato nim banko tankata ntul fana tankata kato be banko le kon pour un se ndando ko nyen sitano nyato gambe be se a e fana fano bawo mboto baban IOM bundalo miango safoko akamuta ko to yalo ne ko nyin ko rabbi na banko kan bay jannin ko rabbi na yam gambe mun sa ko nam jarekenda bunda yam mako jorangol to yam mako den ko mi an ko ko na bodal no bod officer mi an ko ka point of entry abe dawda joran mi ngede taraye yam mako abe yam sobla la janni o bor joran fambi da fonga baji ko be jannanna ina announcement na daga ko nyin ko rabbi keren wala kam den ko ajel eto len dol so jorangol la pour ngana bodal la no officer be damindo pour ngey bamandi nga joko na dogu la mbe je fana yenta joram mi sodo yo fana sodo mbo fala mon lokun si don janni be bagage hando wonto minister man dron ni ko lan anansa kabe kerin so akamta ko tol ila lod la yo timandila folo folo e maka ko ranyen kan bare ko ne jare kanda bunda pour ka bambandi ka cementu ya yo kala o man ko la ko ran fana anansa lumina wo lokun fana ko no ye e ko ha bar sain mon mi an ko ngi sopla joran la lafta ko fana karandi ni jare kanda bunda nyanto duño buje ministre na silo de la ko abela flo la bac ina na mol karani mi ngoy ba am nga health wo gadda mal fondé immigration bol konale fire sanitary bol konale gra bol konale police bol konale andina health mol yo la bendi mi ngoy ba bodal du misal airport amdalay andina la ko yo la bendi karaji boro yo la bendi ke karani jankaraba karaba hotel o mu kulli mi ngoy fanan ko mana ba o musin fa daldi bane fanan minta ay ngi tammi fanan ngi be do ko fanan ke kan pour ka kala mutan droke ni frontière dandan wala
misal fe satol mi an ko bele dum frontier holdo e bolo karan ay kalo alkali be karande vidisi village bele mon komi fane be karandla pour fane nyanta ila lod la nyanta kala munati pour ka joko ko courant ngin ka joko kana dum gambe kono so be tan lo lambe jela wa ke jara kanda bunda to ala be tan lambe jela ba ke la dogu kanno mi ke tan ayo ala baraka ba ko to ngajele ko IOM fana e ba kada ka ba ke nyuko ko na ko ya fula kam dai to le nyin ko kelo kuma sila tara ko fa man si volo an ngo kuma ya ta je ba kele selan se saun suru akamoto pour mbari mon mi yalon ko ba wonde kamo be fo no la programme nyi mawo jamfa par sa karanga kam fola ki jense suru akamo foje mbe murana gomes ya gomes mol bijele mi yalon ko e yin courant soto do ntol jang gambia nga trale nge sutra katu mo melental je mo meje television holto bari fanan nga jele wado fanan talol ka funte ka fo karile mo le aso to wala karile yo bari jin ko discrimination sa bondino nyaati ni nyin ko kono wala fatam fanso comme ni miya soto wala miya dimba ali asoto wala ala mol ka jeko e be mol tankan la no nyaami jere jef Babacar sallaj tabe amna solo lol ni bo de sete gambia fini dañ amone about 4 cases legi dananka ben case rek am ñaari ñibi nañ wa ñaari yu nak dañu ñibi sen kiri legi su ñibé da nga gis né nit ñi dañ leen né daw melni ñu ngi am fièvre wé tay so ñun suñ bunta moy IOM ñun dañ taxaw pour gis né misinformation bu mu am ñaka am cadre bu dégger bu mu am ni bo sété WHO daf ñu wone war nañu topa xibaari WHO ak xibaari ministry of health amna yenen xibaar yu nga xamantene hejna suñ ko sété o déggulu daf ñoo jaxaso légui kon ka ñaar yi ñibi nañ seen kër yi ñun tamit taxon nañ gis ne ñoñu amuñ ben discrimination ci lañ wara fonka gaay ndig suñ jappé gaay ñu topoto gaay ñu helalante ndig bobu tamit bokana ci fana wër gu yaram ndig bo amoy ode health da nga gis ne mën nga am mental health problem bi o psychosocial problem lolu boko amé da nga gis ne sa aduma na yaaxu waye bo dimé kër nit ñi dila daw ci wa sa bop sa do mëna am defa dara so ñun dañ fi taxaw gis ne ñoñu tamit amnañ seen dimbalé ndig amnañ ñu nekk ci dexi di leen waxtaanal di leen jox cadeau pour ce que defé ñom tañ seen xel yi dal so lolu ñu ngi dégg ak ministre of health pour gis ne ñoñu jox nañ leen ñul ñu wara am jerejef gomes jaayo tamit xamna di nga yoka cadeau ci lolu nonu lu gomes wa bo xamne amnañ ko ombité sen family sen family ci choono bu ñu nekkal ni ci lañu seen ñu daw mi dañu fogné suñu fa démé ñom tan dañu am fièvre bi té ñi wër ni mbé paré yow naka nga gisé lolu lolu nak dama ko bëgga digëral torop dañu wax ni ñi dañ la jox ndigal né buñ joxoñ kenn té buñ len xol di lañ ci benen bot bo xamné diiw dafa am fièvre bi waruma jégué ni mom kepp ko xamne baynañ ko yaakar nañ ne ñun dañoo wax ni ñu ñu dañ wër amu bëm fièvre té nit ñi dañ lañ commencé di lañ bokal ci seen family bi nañ ñen jégeñ nañ ñen jox lék nañ ñen do xamne dañ ko daal def ak ñom won bala ñu dañ am fièvre bi dañ continuer di def loolu ñu def lo xamne sa dafa gëna oppa way nak dafa nekkal lo xamne suñu na daw o dina nekk di lañ jogoñ joxoñ dafa nekkal lo xamne ñom seen bop dañu am problème ci kanam ci loolu da nga gis dañoo wét té kën du lañ jégeñ té lool mën na am sa ñu am benen fièvre bo xamné sa du coronavirus bo tam mën na am lool mën di gëna am tax sa ñene ngi ci tolam defé lool sa sen dunda sa dulé yaga so dañu ñaan nit ñi képp ko xamné amna nit ñi sen kër yi nañ ñen tié bu baax nañ waxa ñom nañ dégo ak ñom nañ nak ñen gis na ñom ci family bi lañ bokka gis nañ ko fi ñom ñaari nit ñom dañ leen bay li ma gis demba nu mu yel content na bu fa gaay bu fa agé ni ngi genn nañ wa dekk bi genn nañ dekandore genn nañ diko ñoo nuyu te ñepp ñu won ci kër gi lool dafa nekk lo xamne lool lañ bëgg ku nekk def nit ñi buñu leen daw dekk borom dekk itam nañu dimbalé ci loolu ak am vidis itam nañu dimbalé ci loolu imam yi ak priest yi yeb nañu dimbalé ci loolu ko xamne tam bañ nañ ko nañ wax ñoo ñu ne ñi ñoy war nañu na daw dañ leen japp ko xamne tam fièvre la bo xamne dafa dugon ci ñom fagn nañ len lay duñ naka du mëna wala kenn amon ben fièvre bo xamne dañu mëna wala nit wër nañ dara jotul len nañ len jappo comme ño xamne dañ len duñ len jappé won bu ba lolou na faaka lo xamne dafa am solo torop fièvre bi tam na di bari ñu ngi wax ne amul wana so gisé ni ngi lolou di wax lolou ñu way dañ lay déglu ay whatsapp Babacar whatsapp bi na daf ñu jaxal ñun suñu bop kenn dafa tok ci négam
mu o def ben audio mu sakule ko false information li nak ko def nak mun nañ la jaffa ben bes mun nañ la jaffa yo nga ko de di def lolu rek way ni ñoo wax ni ngi nak nañ deglu xibar bo amene fa joge ci buntu wal gu yaram xibar bobu nak liñ am ci WHO ñun dañoo ñoo wal ni ngi ci television bi ci radio bi ci sun website bi tam lo xamne da xibar bobu dañ ko wara gene fa wara fana Babacar buñ amé won case dañ taxaw wax ni ngi fal am nañ case ñaar bi tam non lañ dem ñeete bi tam be legi sa ñu ngi wax ni ngi bes bu nak ñu ngi waxtana journaliste di len wax fal lañ tolu ak ban lan ci lan lañ nekk lool yeb dafa nekk lo xamne dañ bëgg xibar bi gëna leer xibar bi gëna set c'est ce que lool nak ño xamne ñu ngi défar ay audio yi di jaxasse nit ñi man suma mëna yaay bu ndaw sa dañ ko jaxasse dañ ko yone ben audio bo xamne dafa jaxlé sa mom mo ne kéro nelawut ci goudi waye bu mako mari dem mari plaako manako li dañoo wax rek manama tay mom dina nelaw manama eleg mom comme que deglu wax ma li ci goudi man manama tay mom dina nelaw lo ñu bari ñu ngi jaxasse nit ñi ci biir dekk bi nañ bayyi li dañoo chaané fébar bu ko chaané fébar bi na nekkal lo xamne dañ ko buñ ko chaané so gisé ñu ngi sen ay audio yi dañ bëgga jaxassé tay so gisé dekk bi su jaxassu du ñun rek ñoko yegg dé ñu ñëpp ko yegg so su boba nañ bayyi lolu nak en fak ndjay ba dog la fofu non because bele ñu ci false information because amna ñuy wax né dañ déggane amna plane bu ñow Gambia ici ay pengu pour pengu xalé fi o Tesco ci nit ñi té yena nek ministry of health anything plane bu ñow fogg na bagage yu ñow sa yu xamné ñow nañ jogé Jagma Foundation Alibaba yeb nañ ko légui té ni nga wax né ay pengu ñoo ñow pour pengu nit ñi buñ ko nangu ak yoy non audio ba nga géena ok ñetti audio la déglu bena bi dañu wax né bena plane mo wara ñoo di spread de cab yeb nak ku nekk duga sa nek bobu déglu nako way loolu yu bari dama leen tontu lay wone loolu amut because ci souf da so gisé dañu wone federal republic té gambe dina ko federal republic mané leen bi du jogé wut fi bi benen rew la jogé du gambi ñu bari dañ ñam wax na loolu té loolu dégeeral loolu tamit buñ jogé tam Jagma Foundation bu ñëw ici bagage wax bi bari na ñu né bagage yi baxuñ bagage yi da am fever loolu wax nañ du nekk wa dañ bëgg wax ni ñi nekk kepa bagage bo xamne joge na bitim do ñew duga plane ñew WHO ak WFP ñom ñoo launch di on a global launch lañ ko def te WHO ak WFP duñu wara duga ci lo xamne WHO approve ñu ko te WHO so gisee pengu yo xamne ñu ko daan jëfoo fi sa WHO ñoko di approve te dañ wara jox ñu ñun sen luñu approve dañ ko gëm buñ waxe buñ ko approve pare ñu jox xano wako jëne ba ñom tamit dang isiko regional office tam WHO regional office tam hanu wakoto WFP regional office so gabeta bu ñewé fi WHO ñom ñoko jox WFP ak WHO ñoko jox ministre of health té li bagage yu approve nañ len dara jotul len té xamna ñom duñu isi bagage do pengu ay bagage do pengu du bagage ay bagage rek lay ay masque ay PPE bo xamne bagage yo mel lañ wara sol yo fa nekk ni ngi nañ bay di wax yo xamne amul ni ngi dañ na wara dañu nak dañu tok sen kër manaka maybe hegna sax ñoo amuñ lu ñoo def wa dañu mëna tok rek def ben WhatsApp rek audio rek sandi ko di jaxé nit ñi loolu dañ ko wara baye xel torop audio bo xamne dégg nañ ko gis nañ ko nañ ko yone suñu ñun dañ lañ wax né loolu wax dëgg la man suma nombre bi su bëggé dañ mëna la ko ni jox nit ñi 2002851 bo mo suma WhatsApp bi kuma ko yone na la wax né li na dëgg la loolu dafa am solo torop to nit ñi nak lo xamne dégg nga ko way bala nga ko xéx ak nit ñi ñu bari na su déggé audio yi luñu day def Babacar moy dañ ko dé xéx té koko xéx ko da def ko xéx kenen ko da def ko yoni kenen bo jaxass bi commencé na to lo bala ñu ko xéx kenen nañ ko xéx ak ñun dañ la wax li la da déggal du dégga biko ñun bës bi nak dañ jëñu waxtana ñom nit ñi di lay wax li xew so su boba na duñ leen do nuba dara ñu neeku fi du nuba dara bindu wër gëram neeku di nuba dara so basically lepp lo ñoo dañ ko dé léral lu ñoo wax yépp amut so basically pengu ñewut fi pengu ñewut fi pengu ken bagage yu ñew di pengu lolu ay masla ak ay xam nga sa babu li ko commencé ça day waxone sa pengu kat ñu ngën passé last month la bobu gaay wax last month ñu ne pengu kat ñu ngën passé ñu ne tubaab bi ak tubaab ñew té lolu amut ñu ne basé da fa kunda fofu la gaay nekk tubaab yu bari ñom fañ leen duggé ñom sa lolu bala jo tej bo day sala la wan ni ñu ne lolu way lay lolu ndeké lolu amut sa ñu ay tubaab wa dekay buñ lañ lagé sax ñom déggu fa gis dañu tok rek def lo xamé sa pour gis pour confuse nit ñi dal fogna way nak bagage tamit ñew ben pengu ne ko fa li ay bagage ay PPEs lañ ko xamé dañ ko wara sol ay sanitizers ak lo xamé ay mask waaw dégal ñi nga wata max tam nit ñi buñ ko sol max du pour nit ñi max pour lijé kat yi la
ño xamne ñu ngi jëfoo ak ño xamne dañu am fièvre bi docteur yi ah loolu la ñu ñoo ko wara jëfoo waye ku nekk bande amona tay bo amé sax ma ngi ku nekk du sol masque pour lan la wa lu mu nga ko sol waye nak pour dafa ñoo pour ño xamne dañu wara liggéey fo xamne fofu la ñi am fièvre fofu lañu wara nekk ni ngi dañu wara loolu lañu wara xam waye bagage bo xamne ñoo na fi té WHO am nañ ci loxo ñun bagage bobu orna té nit ñi mën nañ ko jëfoo. Ok, jerejef ndjay si false information bobu si leral bobu bu nga def ni Gomez again false information nda amna lu xamne lolou nga wara leka pour nga baña am febar bi o so ko leke do so abe febar nga leka da nga werr biko bo tam dega nañ gis nañ that kind of information you know going viral ñu wax ne da nga leka liñong da nga leka lele nda lolou noko gisse jerejef Babacar leka amna amna solo ci suñu dindi té amna mana trop ni léga daf ñu jox katan pour ñu mëna am wër bi yaram légui bu fièvre bi ñogé amna ñuy wax né bo léké laaj da nga wër wala fièvre ndu la japp dégg nañ né amangut garab té bésikini bési tay garab amangut garab buñ am moy ñu raha suñ loxoy sa yu nekk ni léka laaj lékuma laaj am xamnañ né laaj mom baxna ci yaram waye laaj léka laaj taxut nga ñaka am fièvre bi wala boko wara amé doko am té fièvre bi tamit am frontière jogé na China ñew na Africa dem na America Europe so li pour ñu dégaral rek moy né garab amut nit daf la sen audio wala mu call la texte la mo né ah da nga jël hejna kirign baxal ko leka wala nga tangal nevanday nga nan ko wala nga muro hit bi duga sa yaram so lolou yep du dega lolou yep du dega amul garab amul garab amul garab garabum am moy rahas loxo yo dañu ci ndjay ndjay legui health authorities WHO ak ñu lay defar ay garab yi fan len tollu ci garab yi corona ñu su ko am nga lima la wax garab bi fever bi lu es la te lu es mu do de mu na danu ci kaw non fo nga def dankan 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 dag nga daw dugal ni nga jaar ni nga dugal ñu fu nekk lolu mu ci ñu ci kaam ñu ci vaccine bi tam ñu ko ñu ci kaam scientist ñu ngi liggéey bes bu nekk te gis na lan lañ wara def ban façon garab lañ wara génné bu amé dafa wara faj li fu nekk ni su ko ku ko am dañ dey faj lo xamné fièvre yo xamné tam ñu ci sa bor comme ay yeneen fièvre yo xamné comme yaram bu tang nak lañ ko mëna wañé sahar nak lañ ko mëna wañé way fièvre bi ci bopam bobu na belé ñu nga ut garab bi belé ñu té non ñu dañ wara xamné su ku ko amé ñu ko faj façon yo xamné ñun lo xamné ñu la sonna comme so wara nox ki mu la mu wara jëf mu am nga wara am jëfé jëfé ma nga am sahat ba nga am yaram bu tang loolu nañ jox garab yo xamné loolu dafa wañu yoyu loolu de mu fa waye nak comme fa bi su bo xam ah ñu gañ ci kam su bo tam paré bu gëné dablé ci tam ñoko gëné ñu dañ ko approve ñu né légui globally am nañ garab nangam té approve nañ ko rew yi mën nañ ko jël wa nak garab su wara ñoo gambi nit ñi dañu commencé nañ di ñew li garab nangam li la amuna tay mo xamna ko mëna mu su fatale ko buñ commencé di pengu nit ñi mbiri février la fañ ñu bañ ñu wone mbiri family plan nak gambe lu fu wara ñoo rek amna ngi de top ben bor di wone li baxut té ñun nak buntu wër gu yaram suñ jabot ñoo fa nekkal ñoo xamna ñu nga jox service suñ jabot lañ suñ dom lañ suñ ay set lañ suñ jarbat lañ yoyu nak ñu wara tok ñu gis né ñu lor domi jambour duñ ko mëna def té lo xamné ñu ko jox nit ñi bobu dañ ko approve vaccine ñu xamné ñu ngay vacciner comme gambé xalé légui hepatitis comme bi février à hol bi commencé ñu ko fi lañ ko try basé lañ ko try pneumonia février am séda bi fi lañ ko try vaccine bi basé lañ ko try té bélé ñu ko jox sun xalé té légui février séda bi wañé ko na ci xalé dégal la ni moko kal vaccine bi try na ci projet bobu aussi exactly so lolu amna solo té lo xamné ñu ko wara jox nit ñi bala fo ngi testa ngum ko té lu bari suñ ko test fi lañ ko test suñ gambé té fu nekk ñu ni dañ wara xamné luñ jox xalé yi ñi nekk fi du nekk lo xamné dafa lor nit ñi okay ko dega degal tor dega nga wa sa cadre bi refetna comme li nga wa ak le gomes wa moy febar bi amul garab garaba moy rahasal sa loxo togal sa kerso am de li nga def ci biti ak bul social distancing nga maintain ko bul jege nit ki bu ba soy wa te bum la jege tamit te lolou time bi nak time bi je bari wut I wish we have more time but I think lu am solo moy ku am febar bi o so suspecte ne da nga am febar bi o nga gis ku am febar bi nga call number bu xamne 1025 okay jerejeuf Alfred Gomez, Program Assistant, Migration Health,
International Organization for Migration, and Modou Ndiaye, Director of Health Promotions, Ministry of Health. Jerejeñ Jeff, si sen tewabe si programme bi, ma ngi len di gërëm. Jerejeñ Jeff.